ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi ndax loolu dina am solo. xibaar bi sénégalais yu bare bari nag dooñu doon xaar mujjee nañ koo xam mooy que ne nag kan moo faat ki nga xam ne nag moo di Aziz Dabala moom Aziz Dabala mi nga xam ne nag dañ ko fekkoon si biir néegam moom ak jarbaatam bi nga xam ne nag da koo yoroon yar ko nag moom léppam nekkoon si ay loxoom ñu daal leen di faat mu nekkoon nag mbir mu doy waar sénégalais yëpp amoon kumpa si ñan ñoo ko faat ay tuuma yu baree bari nag dootoon na see génn ba ñu baree bari ñu commencé woon leen a soupçonné nag di xamle que ne nag ñoom ñii ñoo def jëf ju ni mel waaye nag mbir mu ni mel daat nañ leen ni jàpp ñu def jëf ju ni mel. police bu Sénégal daat nay def ay enquête am ba ñu jàpp ki nga xam ne nag moo daal di faat kii nga xam ne moo di Aziz Dabala ña ngi ko jàppe nag fële sa Touba Mbacké ci période màggal gi nag moom mi nga xam ne moo faat kii di Aziz Dabala jannatu la daal di demoon daal di fay làqatu mu nekk nag lu doy waar loo xam ne nag moom li mu jot a xamle si kanamu enquêteurs yi mooy que ne nag moom mi daal dafa ñaan xaalis ki nga xam ne moo di Aziz Dabala mu lànk gam ko lànkal nag moo waral mu daal di jëf ju ni mel mu nekk nag loo xam ne daal dinay doy waar lool moom nag xamle que ne nag moom jëlul dara maanaam si xaalis boobu nga xam ne nag doon na ko ñaan kii di Aziz Dabala waaye daal moom moo daal leen di faat ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala mu jàpp que ne nag kii nga xam ne nag moo fa nekkoon gis na ko soupçonné na ko moo tax moom it mu daal di dem daal di koy faat mu nekk nag loo xam ne daal di nay doy waar lool du ñàkk dinañ leen ko gën a toppal ba mu leer moom mi def jëf ju ni mel sax nag information yi nga xam ne Seneweb moo ngi ko gën a fësal mooy que ne nag moom mi daal ab maçon la mu nekk loo xam ne daal daal di nay doy waar lool mbir mu ni mel sénégalais yi nag ñu bari dañoo am li nga xam ne nag moo di surprise ndax kat nag moom amoon nañ yaakaar si ñeneen ñoo xam ne daal ñoom lañ jàppoon ne ñoo def jëf ju ni mel ak lu man di xew dinañ leen toppal xibaar bi ba mu gën a leer jaa ngeen jëf.